الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi tey jii la ñu ñëw duggaat ci 44e leçon ci buntu bu mag bi ñu tuddee albaab ci première buntu bu ndaw bi ñu tuddee alfasl ci gëstu bi nga xamee ni moom la ñu tuddee almabxas ñu ngi woon ci bu juróom-benneel bi moom la ñuy eggali tey. léegi egsi nañ ba di wane ni coonooy Casamance yàgg na ñoom ci seen biir dafa doon am xëccoo parce que borom yi jom lañ. waaye noonu la tubaab yi doon xëccoo foofa ba sonnal leen foofu lañ tolloon ba ci première guerre mondiale kon wa bi zalika suñu egsi ba fii naqoolu mënuñ lu dul wax bi siqatin ak confiance ñi ngi wax ci ko confiance ni innal muqaawamaat gis nga résistance yi tatamasalu mi ngi samp woon fi xifzi sharaf ci garder maanaam seen honneur wal watan garder réew mi min naaxiya fii xifsi sharaf wal watan min naaxiya ñu ngi doon pare pour garder seen honneur ak seen dignité ak seen réew d'une part mooy min naaxiya kama faala Ibrahim Ndiaye ibnu ami Papa Ndiaye Ndeene comme ni nga xam ne moo nekkoon ngëmu Ibrahima Ndiaye doomu ndey Papa Ndiaye Ndeene ñu ne kuy kooku mu ne allazi mooy ki nga xam ni xaawama résisté na moom itam xataa qutila ba biñ koy rey fii xisnihi ci biir tataam tata suñ ko waxee mooy xisn xisn nag luñ daan liggéey la dañ ko daan def mu nekk mën nañ ko tuddee forteresse en français xisn mooy tata en wolof mais mooy forteresse en français maanaam dañ ko daan liggéey defar ko mu dëgër boo xam ne soo dóoree bal fatal du dugg soo dóoree jaas yi du dugg ñu laqatu ca biir mu nekk kaaraange kon moom bi mu defaree loolu ba jàpp ne mi ngi ci biir foofa lañ ko reyee kon moom Ibrahima Ndiaye di doomu nijaay Papa Ndiaye Ndeene ci confrontation yooyu lañ ko reyee inde Koufata ci benn place bu ñuy wax Koufata fi mantiqati Kolodiane ci zone Kolodiane kon Ibrahima Ndiaye ngoog faatu na ci famille buur bi la bokkoon waja ba'dahu ñëw na ci ginnaawam Papa Ndiaye Ndeene ginnaaw Ibrahima Ndiaye moom ñëw na mu taabi an fas yéene topp injazatuhu maanaam réalisation Ibrahima Ndiaye moom itam ñëw na topp réalisation yooyu ñëw na pour topp ko xatta xatalahu rijalu Fodé Silla Touré ba ni ko équipe bu Fodé Silla ñoom itam gagné ba rey ko fii bilaadi jogot ci place dëkk bu ñuy wax jogot kooku kañ la sanata 1890 kon benn côté bangoog dañ doon jim protéger seeni nguur seeni chaise ak seeni réew waaye kama tatamasalu hasihi almuqawama résistance bi noonu la sampoo woon mais naaxiyatin uxra ci beneen côté fii nasri diin al islami al xanif ci jiima tas diine islam bu sell bi ñooñu itam muslima qaama bihi a cheikh alhaaji Umar Fuuti Taal ko demee nekk cheikh alhaaji Umar Fuuti Taal moom moo taxaw ci boobu côté moom côté diine ji la insisté woon ba Maba Jaxu Ba
ak Mbaba Jaxu Ba wa amsaaluhum ak ñi nga xam ne lim naa leen léegi muy ñoom Moussa Moro ak ñeneen ñi. Amma Fodé Kaba Doumbouya kanta Fodé Kaba Doumbouya alasi mi nga xam ni walidi mi ngi juddu fii Ngambu ci la Fodé Kaba Doumbouya Ngambu ci la juddoo sanata 1820 ci année 1820 fa la juddoo woon. waqad haajamahu junudul ixtilaal tubaab bi attaqué na ko aksar min marratin foofu am na taa maa ngi def rek aksar min marra sans taa mais am na taa foofu aksar min marratin du benn du ñaar attaqué na ko du benn du ñaar aksar min marra bi am na taa min marratin aksar min marratin attaqué na ko du benn du ñaar ñu xeex mu riposte bu rëcc mu attaqué waat ko ñu xeexaat mu riposte bu rëcc ila an tamma ba finalement ila an tamma ba ni mujje al ittifaq def pacte baynahuma ila an tamma al ittifaq ba ni pacte amee pacte c'est-à-dire mooy nu ma ko waxee woon sax démb pacte mooy signé convention wala dëppoo baynahuma sanata 1897 biñ demee ba 1897 nag vraiment ci la Fodé Kaba xam ni yëf yi mënatul dem mu signé pacte ak tubaab bi mais nag illa anna français yi xata at tilqal alaqa malheureusement ñoom dagg nañ relation ba al maquda baynahuma biñ façon seen ñoom ñaar xott nañ pacte ba si da nga gis kooku wor nañ ci gàttal moo tax mu ne illa anna français mais nag français yi France xata at dagg na tilkal alaqa boobu relation al maquda bi nga xam ne ñu ko façon baynahuma kañ la ko France dagg fii chehri maris ci mois de mars sanata 1801 depuis 1901 falam yabqa li Seydi Kaba dara nekkatul ci kanamu Kaba ayatu quwwatin tuskar benn force bu tax ñuy wax ndax moom mi ngi basé woon ci français yi aligné ñoom te France ñoo ëpp doole bi mu ko bàyyee nag ca la dooleem jeex wa baqiya moo tax dafa des fi xisnihi ci biir tataam ila an tuufiya fii ba ni mu fa gaañoo moom kon noonu la dese ca biir maanaam tata ba muy forteresse bi ci biir forteresse boobu nga xam ne moom la tabaxoon ba fa la gaañoo ndeysaan. bunker waaw ah. bunker dañ koy wax bunker. bunker waaw kooku moom xam nga ko waaw forteresse en tout cas xam naa ne moom dañ koy wax tata mi ngoog wa ala kulli xaal ak lu mën a xew kon mu ñu wax ni taxallaba gañe na al ixtilaal colonial ala abna il mantiqa ci doomu zone bii ñu tudd Casamance gañe nañ kon pouvoir bi des na ci loxo tubaab yi fii ci Casamance mi ngoog min ba di xatlin ginnaaw ba nga xam ne rey yu métti lañ leen rey ñoom wa nafin ak exilé ñenn ñi wa asrin prisonnier ñenn ñi noonu la tubaab bi mujjee ci biir Casamance rey ñi prisonnier ñi ba exilé ñi ba loolu xewee nag falam tabqa lil muqaawimiina desul lil muqaawimiin ñi doon résister ayyata quwwatin tuskar benn doole ju taxati ñuy wax mi ngoog France teg loxoom ci Casamance fa daat France foofu nag la France ooye al anglais yi ila taxaluf pour ñu allier def négociation fa lañ négocier nag déglu bu baax fii fu am solo la négociation bi mooy allah tadduxula mooy bum duggati ba dal yow ma gannaaw signature bi ayati dawlatin européenne benn pays européen arda Sénégal suufu Sénégal xëyra France kulul France
léegi nag ñu anglais yi signé ni nag France rek léegi mooy coloniser Sénégal ak ci aju mi ngoog فدأت فرنسا الإنجليز إلى تحالف لا تدخل بعد اليوم أي دولة أوروبية أرض السنغال غير فرنسا كل فرنسا وتنازلت نانغو باي فرانس أن أرض غامبيا سوف غامبي لصالح الإنجليز pour anglais léegi France it ne ko nag léegi comme que loolu la yow itam bàyyi ma bàyyi su Gambie mu nekk sa moomeel fa suwiyal xilaafu noonu leen tracé wuute ga bi mu fa suwiyal xilaafu bi mu jibi zalika noonu la leen rek leen mbir mi bayna France wa English ci diggante français yi ak anglais yi colonisé Gambie français yi colonisé Sénégal fa suuye noonu lañ yemalee alxilaaf wuute ga bi mu jibi zalika ci war li nga xam ne moom lañ signé muy lan benn France wal English faxtalat nii la occupé France ard Sénégal territoire Sénégal wal English anglais yi colonisé ard Gambia suufu Gambie kon wa xulaasatul qawl su fekkee nga xam ni maa ngi jima tënk wax ji fii sha'ni Casamance ci lu aji ci wàllu Casamance dama koy def ci beneen kon facette kon maa ngi am fii tey ba beneen yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu jeexal ci 44e fas yéene dugg ci 45e wasalaamu aleykum wa rahmatullah Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.